su mel na Naim ak li ko wër yëpp bu dee Daaru Muxti Daaru Salaam waxi na ko fu ne bind na ko ci xasay bëgg a wax rek warta yàgg ndax woote la boo xamante ne bii jarul ay carte woote boo xamante ne bii dañu ni lu ñuy woote ñu ne ndam li nga xam ne indi woon na ko ci le 11 novembre jógee Gabon ñu ne waaye ca bis ba nag dañ cee bëgg a sargal kii ko fi nekk Mouhamadoul Mountakha fan lañ koy defee Touba Daaru Manaan Daaru Manaan googee nga xam ni ba mu jógee Daaru Salaam fa la ñëw fekk si fa Cheikh Ibrahima Fati fa la ñu koy defee kon loolu jarul carte ndax bisum ñëpp la góor ak jigéen mag ak ndaw ma bëgg a leeral tuuti nag di waral bis mooy daanañ ko def naam waaye lépp lu am rek am na lu tax mu am li tax ren ñu koy amal Touba daa am lu ko waral la ko waral buñ ca eggee jàmm gën nañu ko wax li tax ñu ciy sargal Sëñ Muntaxa dafa am lu ko waral sargal gi murid yëpp la war jullit yëpp la war Sénégal gi yëpp la war adduna bépp sax la war waaw ci yërmandeem ji tasaaroo waaw barakatul maahi am la yenn tasharat jooju ku tedd ki wax maanaam bi mu ko tasaaree ñëpp nitam Sëriñ Muntaxa yërmande mi ngi tas fi loolu moom ñëpp la war umuman waaye nag dafa am ñu mu gën a war xusuusan te ci laa bokk dafa am radiyallahu anhu rahimahullah Sëriñ Moustapha Hafsa lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa ci mbaa ngi may dégg soog a dem lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Moustapha Hafsa yal na yàlla doole leeral yi fa am lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa am lu mu doxalee sama diggante ak moom waaw loolu nag defe naa ne sëñ bi jëfam bëkk dem boo njaay képp la leeral na ku ko interprété wu itam leeral na loolu ndax bi ma nee alxadimiya rek ñetti waxtu lañ ca teg barkeelu bi daal di ñëw waaw fekk si barkeelu yi jiitu woon loolu ñu koy ciy sant te ñaan mu yàgg fi te wér nu bëgg rek bu bis baa nu fàttaliku rek Matlabul Fawzayni waaw Matlabul Fawzayni bu tedd ki bàyyiwu ci dara lépp a ngi ci biir waaw nanu gën a settantal Matlabul Fawzayni rek te gën a boole xol yi gën a doon benn rek dem alxadimiya xew na daal ni coalition di xewee ni fédération di xewee ni daayira di xewee ni lépp xewee noonu la alxadimiya xewee mbirum ko tedd ni coalition di xewee ni fédération di xewee ni daayira di xewee ni lépp xewee noonu la alxadimiya xewee mbirum ko tedd ki nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek laa yeneen yi ñuy dégg ak yëpp moo xam ci Touba wala lu ko rek wala feneen ak feneen jamono koy indi rek waaye ku tedd ki moom azhaba rabbi li si waayal xaasirin ci bis bii la ko bindee waaw waxaade lii kaw nii surura shakirin te ñu bëgg a bokk ci ñoom it dañoo bëgg a bokk ci ñi reconnaissant waaw bëgg a bokk ci ñi gore ndax nee na les perdants moom ñi nar a perte jëm suñ ci moom waaw ñi nga xam ne ñoo reconnaissant ñi nga xam ne ñoo gore ñoo ñu ko yàlla yi indi te ñu bëgg a bokk ci ñoom lii képp la wala xëy di ni ngi woo ñëpp bu bis ba dinañ teel a dem Touba insha allah di ko waajandoo ñëpp bu ko defee li ñu ci yéene lépp yàlla na ko ku tedd kii fëlandil dafa am loo xamante ne bii foofa la waxuwul fii wote rek la ñu fiy def asalaamaaleykum